Théâtre TV ba tey ñu ngi fii ci julli géej gi ñu daje fee kenn jànkatu xasida bu mag ñëpp xam ko muy Serigne Gora Dioum sëñ Gora tey yaa ngi ci bis bii di ñaari rakk yi lan nga yëg sa yoon. waaw yëg sant Serigne Touba doyloo Serigne Touba wóolu Serigne Touba ndax bis bii nga xam ne moom la ñuy màggal xam ne Serigne Touba julli woon ko ci géej gi ñu koy màggal tey jii mbokki taalibe yëpp ak julli yëpp daje fi gis ngeen mbooloo mi niñ mel yàlla dogal. mboolem fu waay fu ne ci réew mi rek ñëw nga ci bis bi ngir sant sëñ Touba ngir lam julli woon ci géej gi kon nag dañuy ñaan yàlla sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér ndax bis bi daana fawxa waaye tey moom dafa gën a fawxa tey. mu mel ne mbooloo mi takku na trop donte daana am mbooloo mais mbooloo mi takku na trop daal nga xam ne année bu jot day am yokkute lay doon. waaw yokkute lay doon xam ne sëñ Touba moom ay tànkam amul tànk ginnaaw tànk kanam la am moo waral mboolem fu waay ne ci adduna bi. yëg nga ni tey sëñ Touba moo xewle ku ne ci réew mi rek yëg nga ni sëñ Touba moo xewle tey kon bu yàlla dogalee ñu ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Makhtar Diouf wakaana akkan di jànkatam muy sunu baay di sunu sëriñ di sunu lépp ànd ak moom liggéey bi mu ànd ko soxna Sodo Xuma kon dañuy sant yàlla rek biñ ci yàlla boolee ndax tey moom bis bi même ñi ñëwul sax fan nekk war nañ faa sant sëñ Touba ndax sëñ Touba war a sunu jalo moo war a sunu ndam li tey. ren mu tombeek semaine up ñu nar cee ubbi Masalikul Jinaan di jumaay Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Ndakaaru nar a nekk àjjuma incha allah loolu it en tant que murid ban yëg-yëg nga ci am. waaw xam nga sëñ Tuubaa daa wax ni malakani maalika kullu jaami wa kullu masjidi minal mu jaami waxaat ni daragati taxalu walay sa tan xafit wa man naxa miñal wara xafdil xufit bis yëpp sant la wax ci jawartu ne lam yeen xoon ni zajrun wala waxidu wa humuri ilal jinaan waxidu sëñ Tuubaa wax ne bis yëpp xéewal la ci moom kon nag bu yàlla dogalee ñun ñëpp kenn ku ne xam ne Masalikul Jinaan gi nga xam ne moom la ñu sëñ Touba jagleel fii ci Ndakaaru mu tombeeg weer wi tombeeg bis bi tombeeg maanaam ñun murid dana war a sant sëñ Touba rek ndax sëñ Touba li muy defal jomm nañu kon fu waay nekk rek war ngaa gëm ni sëñ Touba moo yor sunu tey ak sunu ëllëg moo nu ko yoral. ku wax jànkatub xasida da nga wax kenn mënut a wax 18 safar te waxoo jàng xasida nga nekk jànkatub xasida ñi ngi jublu ci weeru 18 safar incha allah bu ci yàlla andee di màggal gu mag gi noo koy waaje bis ba mu demee ca géej ga moo waral sunu am jàmm jee nan sant Serigne Touba ñun waa Sénégal julli gëm julli woon ca Lambarna moo war xewal yee dox ci àdduna be nan sant waa suñu sant nan waa Sénégal nan sant Serigne Touba Ahmadou Dam Serigne Touba Ahmadou Dam xarajtu yawma sabti saamil asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar taarix ba moo ñetti junne ki téeméer ak fukki ak ñett lim bi lee woor Serigne Touba budul woon ak moom ñu torox ci dunya kon ku mbooleem foo ne war nga sant Serigne Touba. macha allah Serigne Gora ñu bàyyi la rek nga waaw sant rek. 18 safar bi loolu. waaw ñu waaj di joxe message boo xam ne rek ñu waajal màggal gi nga xam ne màggal gi mooy sunu am-am
mooy sunu koom-koom moo tax ñu am jàmm kenn ku ci nekk rek fa nga nekk yàlla na la yàlla defal jàmm defal lu yoonu jàmm xéewal gu nu mu yóbbu ci màggal gi ci barke Seexul Xadiim jërë ngeen jëf. Thank you.